an seeru sëhru naa safar ndaxte musaafara nu far jële fi mbas mi ba nu far di sant tey gërëmati sëriñ bi rekk la nu am sëriñ bi màggal gi la am màggale Tuubaa la nu gëm di sant tey gërëmati alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina walana muhammadin wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di ziar mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Diawfal Fara muy site bu am solo xam naa question bi ci li mu jëm des ci mën a tontu bu gàtt rek muy ni nga xam ne noonu nit ñi wuysee ci màggal gi ak tolluwaay bi nga xam ne moom la jamono toll ak tolluwaay wéradi jamono ji loolu day liñ ci mën a jàngate rek moom mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yàlla daf koo jaraloon lu ne l'islam jaraloon ko lu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon ko lu ne ba tax mu joxe woon boppam muy ak dundam ay waxtoom njabootam ay dëkkam léppam jëme ko ci borom subhanahu wa taala amul dara moom Cheikhul Khadim léppam yàlla la ko joxoon kooku nag yàlla mi moom bindee fii moom xol yi di muqallibul qulub moom mooy ki nga xam ne moo jël xol yi def ci Serigne Touba radiyallahu anhu ñu bëgg ko bëgg goo xam ne jaral na leen moom lu nekk wéradi gi am na barab sàngam téewul mbooloo mi di def ay waami jëm fa maanaam réew mi am na ak wéradi du leen tee màggal si ku nekk xam na màggalu ren gi dëkk bi ni mu teel a feesee waxu musu fee am de waaye fàttalikuñ ko maanaam ni nga xamante ne nii ne dëkk bi teel a amee embouteillage ni nit ñi teel a bare par rapport ak ci lu jege daanaka ay bis ci ginnaaw nit ñi tàmbali di ñëw nga yëg ne dëkk bi soppiku am na ci wet yëpp loolu dara waralu ko lu may rek Cheikhul Khadim radiyallahu ko yàlla jaraloon mbokk yi bu ñu xoolee Serigne Touba radiyallahu ak dundam léppam tubaranke la woon léppam métti la woon léppam tiis la woon ca wut alal tegu ko wut adduna tegu ko wut daraja tegu ko bëgg a siiw tegu ko wut suuf tegu ko li ko tegoon weesuwul woon mooy ne lislaam yëkkati ko wa sunnatahu insha rabbi ubayyin leeral sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom la yàlla yónni woon mu jëm ci mi def yi loolu lu ko dal moom moo ko teg moo waral bisam bii nga xam ne nag moom la woote ak sant la ko borom subhanahu wa taala mu jaral nit ñi lu nekk sëñ bi damay wax ne ñu war a duñ ko seetlu waaye bu ñu seetloo nit day am nit ñoo xam dañuy xëy suba tàggoo la yow sa kër ne la ñoo ngi ziyaara ji suba teel ginnaaw julli suba bëggee duñ ñëw ca ñi ngi ci rang ngir bëgg a ziyaara ji barabu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yendu ci rang gi ba ngoon duñ nangoo sax dagg rang gi duñ lekk ñaari ndox la ñuy naan waaye li ci bari ci ñoom duñ jëfandikoo loolu li koy waral weesuwul rek li ko yàlla jaraloon moom la mbindeef yi yëg seen diggante ak moom ba mu jaral leen loolu kon kooku yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko fekke at yu bëree bëri ba li nga xam ne moom la woote ci màggal gi it yàlla nañu yàlla defal tawfeex ñu dundale ko ni mu ko bëggee woon ba day ci ak ngërëmam loolu yomb yàlla ko yàlla defal di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.